ربي يا أحمد على محمد حلي خير الصلوات سمد. ربي يا أحمد على محمد حليه خير الصلوات سمد. بارك لي اللهم في حياتي وجل فؤادي وتنالي. بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا. mbokk yi tey la altine di ñetti fan ci weeru mai 2021 di ñaar fukki fan ak benn ci weeru koor fii ci Tuuba Gédé ñu fas yéene ànd ak yéen ci niñ ko baaxoo defee ci yenn ci xasiiday Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu di ko jéem a tuxal ci làkku arab yu mu nekk di ko jéem a yóbbu ci làkk wolof, du sax ngir ne dañoo am xam-xam ba wala ngir dañoo xam li sëñ bi bëgg a wax, waaye rekk dañoo am yéene liggéeyal ko moom sëriñ bi radiyallahu anhu ba kuy jàng xasida yi boo ci dolli ko ci wàllu xam-xamu wolof bi xam li muy wax ci arab bi, xëy na loolu dana gën a tax nga gën koo sopp, dana gën a tax boo koy jàng nga am yëg-yëg boo ci am boo xam ne daawoo ko ci am. moo tax tey ñu dellusiwaat ci xasida goo xam ne jaaroon nañ ci, ñu bëgg koo yeesalaat, te moo di xasida yaa xayra dayfin. jaaroon nañ ci waaye ñu bëgg koo indiwaat ngir yeesalaat ko tey ñaan sunu boroom subhanahu wa ta'ala mu mottali ko na mu mottiloon yee ko jiitu, waaye defal luñ ci lu kawe njort, waaye làqal na ko fu yàq eggut. tey ñaan sëriñ bi nangu ko boole ko ci liggéey yamu gërëm. kon yéen ngi ànd ak seen mbokk Alioune Badara Ndiaye Touba. xasiida yaa xayra dayfin lan moo ko tax a jóg? li ko tax a jóg de mooy sëriñ bi daf koy teeroo weeru koor. sëriñ bi daf koy teeroo weeru koor, moo ko waxal boppam ne day nuyu weeru koor, ca lam koy nuyoo nag du dara lu dul xasiida gii nga xam ne daf ko ci tagg. moom xasiida gi di yaa xayra dayfin mi ngi bokk ci xasiida yi sëriñ bi defee ca géej ga. daanaka mën nga de ci ñetteelu atam ba mu demee ca géej ga. sëñ bi mi ngi dem 1896 97 98 du ko sori moom la def xasiida gii. loolu nag moom moo ko waxal boppam at mi mu ko taalif, moo ko waxal boppam aama 15 wa 300 wa alfin, mooy junni ak yetti téeméer ak fukk ak juróom ci gàddaayu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, te kon du sori 1898. moom xasida gi nag li ci sëriñ bi di waxtaane, maanaam mawduu bi, tem bi weesuwut weeru koor, di ko tagg ak di leeral ngëneel li nga xam ne moom la amee, ak di leeralit contrat yim ci signé moom sëriñ bi ci jàpp alxuraan. moo tax daanaka xasida ki guddut, fukki bayit ak ñeent la, bokk na ci xasida yi raar lool nga xam ne mën nga koo jàng ba mu jeex te doo ci gis sax daanaka tem bi mu di ci tudd yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
am na xasida yu raar yoo xam ne sëriñ bi tem ba mu jël rek la ko tax a jóg ca lay jawal nga ne du ci sax tabarkàlla boo weesoo julli gëm julli ci yonante bi alayhi salaatu wasalaam ca ba muy tàmbali ci biir xasida gi moom tem bi benn la muy weeru koor ak lu ci aju. bokk na ci thème yi mu ci développé te mu neex lool maanaam uslub bi mu jëfandikoo mooy sëriñ bi dafa jël weeru koor def ko muy jëmmu. moo tax buy wax day mel day jàkkaarloog jëmm nga dégg mu naan fiika wala mu naan yaa nangam gis nga yaa xayra dayfin mel na ku jàkkaarloog ki muy waxal dafa mel ne gan la goo xam ne dafay ñëw. léegi nag gan gii di weeru koor boo koy imaginer ci ni ko sëriñ bi di waxe fii dafa nekk gan goo xam ne bi muy ñëw dafa ëndaale sërica waaye gan la goo xam ne bi muy ñëwit dafa wax ne man niñ may berndeele du bokk ak ni ñuy berndeele ñeneen dama bëgg sama bernde spécial waaw sama bernde spécial laa soxla. noonu la sëñ bi di wax ak moom. sëñ bi tamit di leeral gan gi njariñ li mu am bari na njariñ lool dana ko leeral. sëriñ bit di leeral ne gan googi nag moom dana ci profitoo te bu sañoon ñépp profitoo ci ndax ñépp mën nañ ci am ngëneelul yàlla lu rëy. daanaka sëriñ bi nii la tagge weeru koor ci xasidaam gii nga xam ne buñ la laajee lu ko tax a jóg neel nuyu weeru koor ak di ko teeru loolu dong nga taxoon jóg xasida gi. sëriñ Tuubaa nag ak weeru koor dañoo am alaaqa qawiya, dañoo am relation bu dëgër bu solide. bari na lool xëy na du xaj ci jotaay bi waaye boo demee ca wakaana xaqan rek doy na sëkk mu ne somadu qad awsaltari fi ramadan maarumtu min qablahu bi faydan ne suñ borom ci weeru koor nga ma àggale ci sa bopp maanaam ci weeru koor la ko yàlla ñoddee ba mu àgg ci suñ borom subhanahu wa taala ba defal ko ay xéewal yu dootul jeex loolu rek doy na ci sëkk. kon ñu xool tàmbali bi. sëriñ bi dana bismillahi rahmani rahim bismillahi ci tudd turu yàlla lay tàmbalee sama xasida gii. arrahmaani yàlla kiy boroom yërmande ju matale ji. arrahimi yàlla kiy aji yërëm ëllëg yowmal xiyaam képp ku ko soob ku doon jéem a jëfandikoo ndigalam. wasalla yàlla na dolli xéewal allahu yàlla taala mu kawe mi ala sayidina ci sunu sang ba wa mawlaana tey sunu kilifa ga muhammadin mooy sayidina muhammad alayhi salaatu wasalaam wa alihi ak ay ñoñam wa saxbi ak ay saxaabaam wa sallamata dolli ko wóolu tasliman ak dolli wóolu. dafa tàmbale ci bismillahi rahmaani rahim julli ci ngën gi mbindéef mook ak njabootam mook ay saxaabaam. mu ne qad istahalla teew na ramadaanu weeru koor al muazzamu madi mu ñu màggal. mu ne weeru koor day ñëw na weeru koor dikkati na weer la woo xam ne yàlla saa boroom moo ko jox dayo moo ko rëyal moo ko màggal. qad istahalla temm na ñëw na ba noppi. allahumma yow buur bi inna xabibi naka sama soppe bi wa xalili tey sama xarit bi mooy kan mu ne shahra ramadan mooy weeru koor. qad istahalla teew na alaya ci man yowmal ithnayni bisub altine aama 15 atum fukk ak juróom wa 300 ci ginnaaw 300 wa alfin ak junni. arab noonu lay def day jiital li gën a tuuti teg ca la ca tege teg daal di mujj la gën a mag. kon boo koy wax danga naan junni ak 300 ak fukk ak juróom moo tax man la du sori mooy ñetteelu koor nga ko fekk ca tukki ba ginnaaw bi mu déparé koor gam njëkk jot ga ca tegu ga ca tegawaat moo tax ma ne la du sori 1898. mu ne suñ boroom weeru koor day teewalaat na ma yàlla defal nga ma tawfeex ba ma fekkewaat ko mi ngi nii ñëw na tombeek bisub altine junni ak 300 ak fukk ak juróom ci gàddaayul ngën gi mbindéef sallallahu alayhi wa sallam. wa raxabtu ma yaatal ko wa raxabtu te ma yaatal bii ci moom weeru koor bi mu ñëwee day sikku ma ko de di fu ma ni ñenn ñi def ba weeru koor jotee ñuy tiit wala ñu naan dafa metti déedéet man de dama ko ubbil say buntu yaatal ne ko marhaban aksil ak jàmm.
wa sallamtu alayhi ma nuyoo ko bi haadihi al qasidati ci gile xasida gis nga fa taqabbalaha suñ borom kon yàlla nanga ko moom xasida gi min nii ci man wa barik lii te nga barkeelal ma fiihaa ci moom waj'alha te nga def ko moom xasida gi fawqa dhanni muy lu kawe njort fit daare ni ci àdduna ak àllaaxira mu ne weeru koor bi mu ñëwee dama koo ubbil saay buntu yaatal ko ne ko dalal ak jàmm daal koy defal xasida goo xam ne dama ko bëgg a nuyoo nag kon gis nga sëñ bi moo waxal boppam xasida gi lan moo ko tax a jóg muy nuyu weeru koor màggal ko tatagal ko waaw loolu rek moo ko tax a jóg. kon nag suñ boroom maa ngi ñaan yàlla nag ma ko nangul def ci barke te it nga defal ma ci lu kawe njort nag ci àdduna ak àllaaxira mu teg ca lan mu ne allahuma yow buur bi rabba ramadaana yow miy boroom weeru koor yow mi ko bind moom ko sallim bu la neex nga ne yàlla na nga jébbal ramadaana weeru koor wii lii di ma ko ñeel wa sallim nii te nga jébbal ma man li ramadaana ñeel weeru koor bu la neexee nga firee ko noona ndax sallim day firi ak jébbal waaw taslim day firi ak jébbal ak bàyyandiku léeg-léeg ci jamonoy xare ba nit di xeex ba mu yàgg mu daal tàllal ay loxo wane ne man joxe naa saa bopp waaw daal di bàyyandiku joxe boppam ba tey moom la ñuy wax waaye lu jébbalu gis nga lislaam sax baat bi fi la jóge al islaamu moo di da ngay jébbal sa bopp yàlla dégg nga is qaala lahu rabbuhu aslim yonent yàlla ibrahima parce que suñ borom ne ko aslim jébbalal sa bopp qaala aslamtu li rabbil alamin mu ne kon jébbalu naa ci yàlla bu la neexee nga firee ko sallim yàlla na nga musal ramadaana weeru koor wi lii di ma ñeel wa sallim nii te nga musal ma mayit li ramadaana ñeel weeru koor maanaam suñ boroom subhaanahu wa taala yàlla nag ma defal ak wér yàlla nag ma musal defal ma ak wér akuk sell bu la neexee nga ne ko yàlla nag ma sell lool ngir lan ngir waajal weeru koor wi ndax su ma sellee bu weeru koor ñëwee dama ci mën a def lan ca bëgg weeru koor wi tamit yàlla nag ma ko sellalal waaw yàlla nag ma ko musalal maanaam weeru koor nekk weeru set wicc woo xam ne dana ñëw ba jàll duma ci def dara lu aay ñaari firi yooyu boo ci jël rek baax na benn bi yàlla nag ma jël jébbal ma weeru koor ma def la war ca moom nga jël weeru koor jébbal ma ko ba tey ma def la war ca moom wala boog nga ne ko sallim yàlla na nga setal yàlla na nga muccal yàlla na nga sellal ramadaana weeru koor wi lii di ma ko ñeel mu nekk weeru sell lool waaw weeru koor sell na mën a waaye déedéet yàlla naa ko dund koo xam ne day set wicc dara lu ca am wa sallim nii li ramadaana su ko defee nag may nga daan may setal ba ma set wicc amuk wér am kàttan ngir mën a def weeru koor gi wa sallimhu minni te nga musal ko ci man maanaam musal ko ci bépp ayib bu mën a bàyyi koo ci man wa sallim nii minhu te nga musal ma ci moom du xeetu muslu ya nga daa dégg nag muslu déedéet musal ma ci moom luy loola mooy nga defar ma ba man duma ko tooñ weeru koor du ñëw ma ciy def lu xaraam wala nangam waj'alhu te yàlla na nga ko def mutaqabbala mu nekk weer wu ñu nangu gis nga Sëñ Tuubaa nii la tàmbalee xasida gi tàmbali bu rafet bii mu dugg ci xasida gi daa di ne yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiiban bila adadi yaa xayra dayfin yow ki gën ci gan yi yow ngën gi gan ataa boo xam ne dikke na andi na gan gi bi mu ñëwee sërite bi lu mu doon mu ne bil bishri ci am mbég wal madadi ak i xéewal yu bari yow gan googi man Sëñ Tuubaa maa ngi lay wax ne la ahlan dalal ak jàmm wa sahlan wàccal ak jàmm wa tarxiiban maa ngi lay yaatal ak yaatal bila adadi ci lu amut àpp ahlan wa sahlan wa tarxiiban loolu ci arab moom la ñuy dalale gan ahlan mooy jàppal waa kër gi ni sa kër
waaw bul jàpp ne mukk da ngaa tumuranke jàppal ne kër ga nga jóge ña nga fa bàyyi ñii tamit daanaka benn rek la bul rus bul am looy kii nang déedéet. wa sahlan jàppal ne fii ak lu yomb rek nga fi am fii amul benn doo maanaam ak tumuranke du feeñ ci yow déedéet. wa tarxiiban jàppal ne fii danañ la fi yaatal ak yaatal danañ la fi yaatal ak yaatal jeex na mi ngi noonu. la Sëñ Tuubaa waxoon ci nax ju ne man gan nga bu ñëwee dama naan ko kat lépp lu nekk ci kër gi dagan na la ba mu des lu yàlla araamal nga xam ne yàlla moo ko araamal mooy jigéen ñeeg ñu mel noonu waaye loo fi gis ci lekk ak naan ak lépp néeg am néeg bu ñu war a dugg ak lépp jàppal ne dagan na la. Sëñ Tuubaa noonu la teeroo weeru koor kon nee na weeru koor ak gan la waaye gan gi kat dafa indaale bil bishri wal madadi indi na mig indi na ay xéewalu yu yaatu waaye moom it dalal na ko dalal goo xam ne amul benn app bila adadi mooy amul lu ma naan la duggal fii yow kat yemal fii gan nga kat gan du yeewu bay déedéet man duma la wax lool de dama naan la loo def baax na. mu ne ko laa zilta mësoo dañ boyfan di gan kariman juy aji tedd zairan buy aji siyaare bu dib siyaare waa kon abada faw mukarraman di gan gu ñu teral bi xirat taaati ci berndeeli topp yàlla wa sadadi akuk njub ci yow weeru koor naka jekk gan nga gu ma sa tedd mosoo teddadi naka jekk gan nga goo xam ne ku bari wëllëre nga ndax yow zair nga at mu jot da nga ñëw siyaare ñu doo jëlal waaw doo gan goo xam ne boo ñëwee rek jeex na boo léegi doo ñëwati déedéet yow da ngaa fonk wëllëre zairan abadan at mu jot nga ñëw gan nga koo xam ne mukarraman ku ñuy berndeele nga ku ñuy terale nga est-ce que dañ lay jox lekk wala naan déedéet dees ko jox lekk dees ko jox ay yëru yu rafet déedéet moom lim soxla ñu berndeele ko nee na mooy at-taat ak as-sadat ay topp yàlla jàng alquran zikkar def ay salaatu ala nabi def ay nawaafil salaatu tarawih comme liñ baaxul dundal weeru koor kon gan gi kat gis nga ko àndaale na sëri ci bu rëy waaye bi mu ñëwee tamit dafa am lu mu soxla ñu berndeele ko muy ay jaamu yàlla moom soxlawut lekk ak naan kon gan nga gu tedd goo xam ne ko am wëllëre nga at mu jot nga ñëw ziyaare ñu waaye gan nga goo xam ne yow day liñ lay berndeele muy at-taat ay topp yàlla ak njub rek nag. gan gi nu mel Sëñ Tuubaa ne mu'azzaman gan gi ku ñu màggal la mu'azzaman gis nga ku ñu màggal la inda rabbin fa buur boo xam ne laa sharika déet benn xeetu aji bokkaale lahoo di ko ñeel wa inda ahli tuqaa ak fa ñooñ ragal yàlla wala ilmi ak xam-xam wa rashadi akuk njub. mu ne yow weeru koor xawma ku la xamut waaye suñ borom moom màggal na la lool suñ borom mi nga xam ne kenn du ko bokkaale jëm ci jëmm ja ak jëf yi ak melowa amul kenn ko ca fekk si laysa ka mislihi shay yàlla kenn fekki si ko koy tudd kenn di tudd yàlla dangaa yeb kooka suñ borom màggal na la ñi ragal yàlla ahlu tuqaa màggal nañ la waroom xam-xam yi te jub ba tey dañ lay màggal kon ñii ñoo xam xormay weeru koor sëñ bi ñii la fi lim suñ borom moom màggal na ko lool amul werante bu ñëwee suñ borom yonent bi da cee dugg waaye boo ne wa inda ahli tuqaa ñooñ ragal yàlla yonent bi moo leen jiite waaw mooy qaiduhum mooy xaamilu liwaihim moo yor drapeau ba wala ilmi war rachad ñi am xam-xam tey jubal di sellal ba tey yonent bi moo leen di jiite ñii daal xam nañ xormay weeru koor ak darajaam. laa zilta mësoo dañ yow weeru koor maaxiya aw zaarin di aji far ay bakkaar gan gi bari na sëri ja de wa qaadiya aw taarin tey aji faj ay aajo ay soxla jamxu watar wa taarida axyaarin tey aji dàqu ay sikk ay nëx-nëxi xol ay mbóorant waaw minal xaladi ca xol ba waaw minal xaladi ca xol ba xalat léeg-léeg ni ki xuld day firi ak béel waaye fii xalat day firi xol fii xol rek la ci jublu mu ne yow gan gi kat bokk na ci say sërica dangay far ay bàkkaar ku ci tuub yàlla jéggal la suñ boroom nee na bés bu set day goreel ay nit ci sawara lim bu kenn xamut nu mu toll mu ne yonent bi nee na woon képp ku dugg ci weeru koor yore ay bàkkaar weeru koor jeex nga kon ne yore bàkkaar ya kooku day moom tiit naa sa mbir
kooku day nuur ak texee di yàlla nañ ci yàlla musal yàlla nañu yàlla jéggal ci ak mbaaxam. nee na weeru koor day faj ay aajo lépp loo ci ñaan yàlla nangul la ko. weeru koor day dindi sikk yi nekk ci xol agyaar taq-taq yi nekk ci xol da koy dindi loolu lépp ci sërite bi la. wa saafidan ba tey mosoo dañ di aji tënk kulla sheytaanin bépp seytaane bi ma maahu ak ña ànd ak ñoom ñi ànd ak seytaane. wa mutxifan mosoo dañ di nekk ak xéewal li sawil ixsaani ñeel woroom rafetal ya bi safade ci ak sell akuk sellal. nee na bokk na ci sa sërica mooy weeru koor bu duggee rek ñu jéng seytaane lii lépp ay xadis la yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko xamle bu weeru koor duggee rek sufidati shayatin ñu daal di jéng seytaane yi. ak nag képp koo xam ne mbokkum seytaane la ànd ak moom képp koo xam ne day ànd ak seytaane di ko liggéeyal seytaane daa am ay donga shayatin insi wal jinni daa am ci nit ñi ak jinne yi ñoo xam dañoo ànd ak seytaane waaw gisoo jinne yi bu xeetu yooyu ñuy wax di wax ay buxaabaak nangam dana am ak mu mel na dëgg la di ci nax nit ñi loolu lépp wa inna shayatina la yuuxuuna ila awliyaihim li yujaadilukum. nee na seytaane dafa am ay wàlliyu di leen jox ay information ngir ñu jommal leen waaw ngir ñu jommal leen. bari na ku gëm ak njabar la tax mu gëm ko mooy lan mooy dane waajikat li daf maa wax ci sama bopp dara te loolu dëgg la kese jeex na te loolu jinne da mën na ko da koy def mën naa am yenn xibaar yi ci yow loolu du dara ci moom. kon dañuy jéng seytaane ak képp ku ànd ak seytaane waaye weeru koor musoo dañ nekk ak xéewal nag léegi ci bu dee seytaane ak ñi ànd ak moom ñoom musiba la ci ñoom waaye bu dee nag ñi nga xam ne zawil ihsaan lañ dañuy def lu baax di rafetal di jéem a sellal ñooña day weeru koor da leen jox xéewal gu rëy. bokk na ci sëricee wa mudhiban musoo dañ di aji dindi di aji dàq kulla ahzaanin bépp njàqare boo xam ne madiqu dana nu xate bihaa ci moom fi daxri ci diirub jamono af idatan ci ay xol yaa mushiban nakadi yow mi aji dàq ay tiis ak i nëx-nëx. nee na weeru koor bokk na ci sëricee bu ñëwee su njàqare yépp lay dindi. weeru waxoon bu duggee ñu jéng seytaane loo ñaan yàlla nangu ko boo musloo yàlla musal la mboolem njàqare yi nga xam dara nekk suñu xol dañu xatal nadiqu biha fi dahri afidatan mooy firi xol njàqare yooyu yi day weeru koor bokk na ci say sërice mooy danga koy dindi. jeexa gudde wa zaidan musoo dañit di aji dolli kulla aamin at mu nekk maa loo xam ne nafuusu bihi danañ ci jaar ba texe min jóodi muxnin mu bàyyi ko ci tabuk yàlla mi nga xam ne mooy aji woomal ja te aji doyloo boppam karimin kay aji tedd naafi'i sayadi dégg nga naafi'i sayadi wala bokk nga ne naafi'in kay aji jariñ naafi'i sayadi kon danga koy boole doo wax naafi'in min juudi mughnin karimin naafi'i sayadi yàlla mi nga xam ne mooy aji dolli mooy aji jariñ ak dolli xanaa day joxe rek te du jeex. mu ne weeru koor musoo dañ at mu jot nga di ñu dolli ay may yoo xam ne danañ ca mën a tuufoo kulla aamin ma nafuusu bihi loo xam ne danañ ca mën a tuufoo faasa yafuusu nafuusu dañ koy firee texe mooy am la nga bëgg rek. waaye nag fii sëñ bi def na fi lu leer xam nga boo déggee kon day mel da nga naan kon weeru koor de lii lépp moo koy def weeru koor mooy fuut bàkkaar yi mooy def nangam sëñ bi ne la lii kat boo déggee ñu ne weeru koor moo koy def weeru koor ab jaam la rek waaye nag lii lépp yàlla moo ko def ci weeru koor nit ñi di ci mën a jariñu gis nga min juudi muxnin lii lépp dafa bàyyi ko ci tabuk yàlla mi nga xam ne moom mooy aju doylu ja moom rek moom mu tedd moom mi nga xam ne day dolli bonis. sëñ bi ne ko yaa shahra rabbin woo naa la yow weeru buur karimin buur bi aji tedd fii ka ci yow daal jaadala naa lañu maye moom yàlla bi laylatul qadri ci guddi gii ñu tudde laylatul qadri daatil fadli di boroom ngëneel wa raxati aku xéew. yow weeru koor yow weeru suñ boroom mu màgg mii yow de suñ boroom bi mu ñu may laylatul qadri ci yow lañu ko maye. kon fii sëñ bi dafa leeral na laylatul qadri ci weeru koor lay nekk te it loolu nag moo sax ci alquran moo dëpp ak sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na weeru koor mi ngi nekk ci fukki fan yu mujj ya dégg nga ci fukki fan
yu mujj al asr al awaaxir fukki yu mujj lay nekk tayit day tóol moo tax ku koy dàkk la gën rek mooy ñaar fukk ak benn guddig ñaar fukk ak benn na nga ko màggal guddig ñaar fukk ak ñett guddig ñaar fukk ak juróom guddig ñaar fukk ak juróom-ñaar ak guddig ñaar fukk ak juróom-ñeent yii daal boo ko màggalee jàppal ne jàpp nga laylatul qadri ci wax yonante bi sallallahu alayhi wa sallam te moom wa maa yantiqu anil hawa mu ne koy laylatul qadri ci yow la nekk kon bokk na ci teddaayu weeru koor sërite bi mu ëndaaleel mooy laylatul qadri ak alquran laylatul qadri mi nga xam ne ngëneele yàlla rek moo xam la ca nekk nga xam ne moo gën junni weer mooy laylatul qadri nga jaamoo ci yàlla moo gën nga dund juróom-ñett fukki at ak ñeent ak juróom benn weer yoo xam ne guddi ya da nga koy xeex ci yoonu yàlla maanaam bëccëg ya da nga koy xeex ci yoonu yàlla guddi ya da nga koy dundal di ko taxaw def xiyaamu layli weeru koor moom la sëñ bi woo dafa mel ne weeru koor da ko wuyu waaw da ngay jël misaal mel ne ndax dana ko yaa shahra rabbin karimin woo naa la mel ne weeru koor da ko wuyu mu ne ko nag inni li ma lay doy daal mooy man na nga yëg na man sëñ Tuubaa mi uhibbuka sopp naa la xubba zaati soppuk jëmm va talabin di borom ak sàkku nag min maaliki du ci yow de maa ngi sàkko ci yàlla mi ma moom fii ka ci yow isaadan mu defal ma isaadan ak texe bila awadi gu àndut ak goo xam du ànd ak mukk dëng-dëng ak njub goo xam ne dëngte du ca tegoot ak defaru goo xam ne yàqute du ca tegu waaye nag za tawbatin loolu dama koy booleeg di tuub fii ka ci yow aydan ba tey maadiyan di aji wëy abada faw bi dikri ànd akuk tudd yàlla wa shukri akuk sant wal quraan ak jàng alquran lil ahadi ngir jëmme yàlla mi kenn weeru koor man de dama laa bëgg gu sell bëgg goo xam ne ngir yàlla rek la xubba zaati ci yow sa jëmm laa bëgg sa jëmm noonu ne ñu Seydina Abubakar Siddiq noonu la bëgg yow ne yonante bi moom jëmmi yonante bi la bëgg même sax avant yonante bi di nekk yonante moom bëggoon na ko am na nag koo xam ne dafa bëgg yonante bi ndax yonante bi mooy yonante bi li ñaan Abubakar yuhibbu muhammadan fekk nag muhammadan huwa nabi wa Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu yuhibbu nabiya fekk nabi mooy muhammad maanaam Seydina Abubakar dafa bëgg jëmmi yonante bi moom yàlla dogal nga dafa bëgg jëmmi muhammad rek moom yàlla dogal muhammad nekku bi yonant Seydina Omar rek moom jëmmi yonant bi la bëgg moom nga xam ne kon day mel ne bu fekkoon bu dutoon ak yonante ka moom mën na ko bañ a bëgg gis nga kee kon moo gën a matale gis nga kii mu nee na ko xubba zaati sa jëmm laa bëgg maa ngi sàkkoo ci yow ci suñ borom maa ngi nekk ci biir weeru koor di ñaan yàlla saa borom mu defal ma njub goo xam ne dëngate du ci amati boole kook nag di tuub ndax loolu ku ko bëgg da ngay tuub maa ngi tuube ci biir weeru koor tuub goo xam ne ci laay sax dàkk boole kook di jàng alxuraan ngir yàlla boole kook di tudd yàlla di ko sant am na ñuy bind ilayka xat tubtu ilayka ci yow xat tubtu laa tuube am na ñuy bind xat tubtu tuub naa ilayhi jëm ca moom yàlla fi shaabaana ci weeru lan baraxlu an rajabin walis rajab mooy weeru rajab mujaddidan waaye tuub googu nag maa ngi koy yeesale fii ka ci yow weeru koor kon nag fashhad lii nag ma seedeel bi tarki dadi ci bàyyi bépp xeetu mbóorantu lu amul njariñ mu ne yow weeru koor man naka jekk ci tuub laa dëkk tuuboon naa ca rajab tuub ca shaabaan waaw ndey koor ak baraxlu yépp tuuboon naa ca tuub googu maa ngi koy beesalaat tey yow ci biir weeru koor yi maa ngi koy beesalaat te di la wax nga seedeel ma suñ borom subhaanahu wa taala xam nga léppam day maanaam day am ruux wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi lépp day wax miir yeeg yépp day sàbbal yàlla moo tax sëñ Tuubaa day faral di wax géej yi na ngeen ma seede parce que ba mu demee ci géeju maa yomba ka nag ma seede fii day faral di wax shuhuri wa ayyaami gadat li shawahidun weer yi dégg nga ak bisi yow man xëyam dañ may seedeel gis nga fii nee na weeru koor nag ma seedeel ne lépp luy xeetu lu amul njariñ bàyyi naa ko loolu dafa baax rek waaye moom neewoon na bu yàgg lam anhu maalam yu fi di man lu amul njariñ sax dama ko musta jublu nag waxu mag di ko def ba di ko tuub waaye màggaayu yàlla mooy tax ñu xeeb seen bopp kon tuub googee maa ngi koy yeesal ci biir weeru koor mu ne lan lishhad nag ma seedeel it bi axsi ci sama téetée bu dëgër sama jàpp kitaaballaahi téere bi yàlla bi fii ka ci yow xunaa fii ma nekk ci tukki bi ilartixaaliya ba ci sama laxas kañ yow ma sabti ca bisub samedi wala ahadi ak dimanche maa ngi ñaan nga seedeel ma ne man jàpp naa alquran jàpp gu dëgër waaw maasikan bil kitaabi maska dariri la wax dama jàpp alquran ni gumba goo xam ne dañ koy wommat nga xam ne bu ki koy wommat bu juuyoog moom rek
ay gaynde fàdd ko wala mu lap wala nangam déedéet waaw gumba gu nekk ca digg géej nga xam ne moom jàpp na ne moom dee na ba noppi alku na rek ndekete am na ku ko dimbali ñëw jàpp ci aw yatam kooku de xam nga gumba ga dana téye bu dëgër. Sëñ Tuubaa nee na man noonu laa jàppee alxuraan waaw jàpp naa ci alxuraan jàpp gu dëgër waaw bi yadil xaa'idil muniir bashiri gumba koo xam ne ndeysaan dañ koy wommat te xam ne ne ki koy wommat bis bu jëpp bu dëgër rek day sànku. nee na weeru koor nag ma seedeel loola alxuraan mii fii ma nekk nii ci tukki bi dama jàpp alxuraan jàpp gu dëgër loolu nag ma ko seedeel ba ca samak tuxu ba ca samak déplacé samak voyagé bisub samedi ak bisub gaawu bisub samedi ak bisub dibéer mooy samedi ak dimanche. lii nag man Alioune Badara Ndiaye xawma lu ci sëñ bi jublu xawma ko baat yi daal xam naa ko nii xëy na dafa am samedi ak dimanche boo xam ne da doon jub si te waroon a jóge ca barab booba xëy na samedi ak dimanche bi muy wax digganteem ak boroomam la yàlla moo xam waaye daal nee na alxuraan nee na weeru koor nag ma seedeel ne jàpp naa ci alxuraan jàpp gu dëgër tey du ma ci jóge ba ci sama laxas nag ca bisub samedi ba ak bisub dimanche ba yàllaa xam loolu ku am lu ci gën a leer mën ngaa jàpp loola nun xamuñu ko. mu ne ko washhad nag ma seedeel bi xubbika ci sa sopp xubba zaati gis nga ñëwaat na soppuk jëmm yaa amali yow ki may mébét wakkunta nga nekk xabibee di sama soppe yowmal hawli ci bisub tiit ba wal kamadi ak njàqare inni naka man uhibbuka sopp naa la de yaa shahra siyaami yow weeru koor wi bila rishin sopp gu àndut ak njaxas gu àndut ak benn naafiq fa ahlan kon nag dalal ak jàmm wa tarxiiban yaatal naa la bila adadi ci lu amul ab dayo ndeysaan xool ni mu ko jeexale rek nee na yow weeru koor nag ma seedeel ne bëgg naa la rek yow mi nga xam ne li may yaakaar ci yàlla ci wàllu ay tuyaaba maa ngi koy yaakaar ci yow su ma jaamoo yàlla sa biir yàlla defal ma ko maa ngi lay ñaanit bu ëllëgee yowmal xiyaam bisu tiitaanga ak njàqare boobu na nga nekk sama xarit yonent bi nee na alxuraan ak weeru koor ñoo yam dañuy ram ëllëg bis penc ba yow weeru koor day sopp naa la de sopp gu sell nag goo xam ne du ma ñëw naan la sopp naa la fekk dafa am lu ma la dencal déedéet loolu mooy riche mooy kooj yenn commerçant yi rëgalut yàlla dañ ko faral de riche jël pepp mu màggat boole kook mu yees jël diw gi jaxase kook diw gee lii nekk ci kees gi nga sotti ko bind ci marque bi ku ñëw defe ne lii moo ci nekk loolu yépp xeetu kooj la dafa xaraam dëgganut moo tax inni uhibbuka yaa shahra siyaami bila ghishin bari na koo xam dañoo naan dalaa bëgg fekk bëgg gi dafa am lu nekk ci biir da am déedéet sellut bëgg rek ngir jëmm yàlla jafe na. mu jeexale xasida gi nam ko tàmbali woon mooy fa ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi mu jeexalaat fa ahlan wa tarxiban bila adadi maa ngi lay dalal ak jàmm foofa la yam mu ne allahuma salli suñ boroom yàlla na nga dolli xéewal wa sallim te dolli musal wa baarik te dolli barkeel ala sayidna ci sunu sang ba muhammadin sayidna muhammad wa ali ak ay ñooñam wa sahbi ak ay sahabaam wajal te yàlla na nga def haadal yowm bis bii yowma mudi yi bis boo xam ne dama cey wëy rek bi ma tuhibbu ca la nga bëgg wa torda te gërëm ko abadan ba faaw bilal tifaaden ci lu dul ak gestuwaat nag di jëm ci leneen ku lu bokkut ak yow wa taqabbal te yàlla na nga nangoo xasiida gii ak li ma def ci lu baax lépp min nii jële ci man alhamdulillahi rabbil alamin sant daal yàlla rek moo ko yeyoo wala nga ne alhamdu mboolem xeeti cant yi ñeent lillahi aju sax la ñeel yàlla dañe mboolem xeeti cant yi ñeent la lépp day dellu ci yàlla sant gi nga xam ne jaam bi da koy sant yàlla bu ko yàlla defalee xéewal gis nga yàllaa ko moom sant gi nga xam ne yàlla ci boppam day sant yenn jaamam ñi ni'mal abdu innahu awwaab sant googu yi yàlla moo ko moom ndax jaam bi lim def ba tax yàlla di ko gërëm loola yàlla ko jox kàttan kay xel meeg lépp ak ñaari jaam seenu santante sa moroomum jaam defal la lu baax nga di ko sant waaw man lam yashkuri naas lam yashkurillah ku dul sant sa moroomi nit ñi doo sant yàlla sant googu nit ki lim la defal ba nga koy sant ci dooley kan ci la bàyyi ko ak tawfiixu yàlla day dellu ci yàlla ak it nag sant gi nga xam ne yàlla moo xam boppam bay sant boppam nee ñu ndeysaan maanaam moom ci boppam moo naan alhamdulillah yàlla ci boppam moo naan sant ñeel na ma moom xam na boppam ndeysaan mbokk yi lii moo nekkoon xasida gi lépp loo xam ne dëng na ci loola bu mu leen bett matatik doomu aadama la ak gàtt xam-xam rawatina ko mel ne man lépp lu ci jub loolu sutura si yàlla la ak mbaaxam yàlla nañ ko bokk jariñoo te suñ borom nangu ko Sëriñ Tuubaa mi ñu ko doon jéem a liggéeyal nangu ko waaye mbokki taalibe yi nga xam ne
ñoom lañ koy jéem a leeral ngir ñu jariñu ci yàlla nañ ci jariñu te ñaanal ndongali ko doon def xol bu set wicc dëgg-dëgg ak njullit dëgg-dëgg imaan dëgg-dëgg islaam dëgg-dëgg ihsaan dafa nu xol boo xam ne dañuy yéene ñëpp jàmm yéene ñëpp ñu mucc dafa nu dëgg-dëgg ak taalibe waaye doo suturaal nu yàlla na nu yàlla muur mbalaanum suturaal yàlla na nu yàlla muur mbalaanum jéggalam weeru koor gi ñu nekk mboolem lu ci nekk ci ngëneel yàlla bu mu ñu ëmp waaye liñ ci juum nag ci ay caaxaan ak ay paas suñ temps ci lu amul njariñ yàlla na ko yàlla jéggal ci ak mbaaxam allahumma salli ala muhammadin wa ali muhammad